أسير ما لواره نازير وكما داني وأسير مسيري ما لواره للايد النبي ومالي لغير لا هذا مسير يسيري بيد أسفل. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokk yi bàyyi xel seen télévision bi ITV ñu ngi leen dalal jàmm seen jataay bi di Assirou di ñaanal Serigne Mountakha Bassirou xalif général des mourides mu yàgg fi loolu tànd ak wér. Assirou ni ñu ànd ak yéen si ndoorteel weer safar bi ba léegi waxtaanee dund ak taarixu mag ñu baax ñi loolee moo waral bii la jataay bi comme ça su nekk ñu ngi koy ànd ak ki nga xam ne moo di Oustaz Cheikh Tahir Fall bu Pire Oustaz ñu ngi lay ziar. maa ngi lay delloo nuyoo ak ziar di nuyu mbooleem ñi nga xam ne ñu ngi topp émission Assirou ci biir réew mi ak ci biti réew mi di leen ziyaara ci bis yu tedd yi nga xam ne mooy bisi safar yi di leen wax ñoom ñëpp baatu asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu di ñaan Cheikh Mouhamadunil Muntaqa yàlla na ko fi yàlla yàggal te wéral ko di ñaanal kilifa diine yëpp itam di ndokkeel ndax bisi safar yi bisu jullit ñëpp la ngañaayal lislaam la ndamal diine la ndamal mbaax la ndamal Sénégal la ndamal képp koo xam ne ni sa xol bi mbaax a ngi ci biir moo tax mën nañ cee ndokkeel ku mën a doon ku mën doon di am mbégte ci suñu gan gu tedd gi waxtaane Serigne Abdou Dia Dioli di kenn ci mag ñi kenn ci ni ñuy faral di waxe Serigne Touba yàlla da ko booleek ñu mu àndal ngir samp mission bi ngir dox ko liggéey ko tasaare ko ñooñee am ca biir ay mbokkam moom tey ci mbokkam yi la bokk waaye mbokkuk deret boole kook mbokkuk pas-pas dàqoonte wut nag te sëriñ bi da daan jokk yépp di ko daan toppatoo waaye tam bokk ci mag ñi nga xam ni tey jii boo bëggee xam gis loxol sëriñ Touba ab tarbiyaam ab liggéeyam ak defaram boo ko jàngatee njàngatu xam-xam ak xel incha allahu taala di nga ci xam lu bari ñu am ci mbégte mu rëy rëy ak sëtam bu tedd bi nga xam ne tey ñëw na fi war a bokk ak ñun liggéey bi di ko gërëm bu baax a baax a baax Serigne Abdou Dia Mbacke borom Dioli Darou Salaam Dioli tey moom la ñuy waxtaanee bokk si ñi nga xamante ne bi ni ko imam daal di junjee léegi àndoon nañu ak Serigne Touba li nga xam ne moo di liggéey ba ñaari wàll yëpp di mbokkum pas-pas ak mbokkum deret ngir waxtaanee ko nag ñu ngi am si jataay bi Serigne Fallou Rokhaya Mbacke di set si ki nga xamante ne bi moo di Serigne Abdou Dia Mbacke borom Dioli di doom si Serigne Mourtala Mbacke moom Serigne Abdou Dia Mbacke borom Dioli Serigne Fallou ñu ngi lay nuyu di la dalal jàmm si jataay bi. A'udhu billahi samil alim min asheytaani irrajim bismillahi irrahmani irrahim alhamdulilahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala ashrafi al anbiyai wal mursalin sayidina wa maulana muhammadin al amin wa ala alihi wa sahabatihi al ghurri al mayamin wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmi dini rabbil alamin assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh bokki téléspectateur yu ITV yi ñuy seetaan ñoo ngi leen di nuyu bu baax di leen ziyaara di jiital ci nuyoo bi alxalifatul am di tariqatil muridiya a cheikh Mouhamadul Muntaxa di ko ñaanal suñu borom mu yàgg fi lool te wér ba li mu yéenee lëggeel Serigne Touba suñu borom mataleel ko ci nam ko bëggee naka noonu itam di nuyu Serigne Habibullahi Serigne Mame Balla mi nga xam ne mooy xalifab Serigne Abdou Dia Mbacke Dioli di ko ñaanal suñu borom mu yàgg fi lool moom it te wér ba li mu yéenee liggéeyal Serigne Touba suñu borom mataleel ko ci nam ko bëggee Serigne Cheikh ñu ngi lay nuyu bu baax a baax di la ziar di nuyu imam di ko ziar bu baax a baax ak mbokk yi nga xam ne ñi ngi teewlu jotaay bi yëpp te di leen ziar bu baax a baax. jërëjëf sëñ Fall bokk na si tur woo xamante ne bi mën nañ koy bàyyi xel di ko dégg saa su nekk waaye mën na am jëmm ak taarixam ñi ko miin bëriwul si réewum Sénégal tey boo ñu doon defal nataalu Serigne Abdou Dia ba nataal nga ñuy jox. jërëjëf Serigne Cheikh muy laaj bu am solo ndax ñi nga xam ne ñoom la ñuy tuddee nit yàlla yi sunu borom daf leen di waajal wàccaay yu am solo yoo xam ne kum ci mën a doon ci ñoom rek boo ñëwee jamono lay doon sa mission ci nit ñi mën a sukkandiku ci sa jëmm mën a roy ci yow
mën a jël ci yow ay bind yoo xam ne dana mën a leeral sa àdduna ba nga mën a jaamu yàlla day nekk ay wàccaay yoo xam ne yu fasantikoo la te loolu itam dana waral ñu mën a gën a mën a jàng ci ki nga xam ne moom la ñuy waxtaane Serigne Abdou Dia Mbacké Doyoly nag bu ñu koy waxtaane ponk bi ci jiitu bi ñu njëkk a xamle mooy ak mbokkam digganteem ak sëriñ bi cosaanam li nga xam ne moo ko booleeg sëriñ bi ci wàllu mbokk li ci jiitu nag dañ koy tënk ci tënk bu gàtt rek mooy sëriñ bi way juram la maanaam way juram mu góor la ba noppi di nijaayam ndax kii ñu wax maam Abdul Xaadir Mbàkke mooy taw maam Balla Isa maam Abdul Xaadir Mbàkke mook Maam Mor Anta Sali ñoo bokk wenn way jur muy maam Balla Isa maam Abdul Xaadir mooy magi Maam Mor Anta Sali maam Abdul Xaadir moom yi moo jur sëriñ Mbàkke soxna jur sëriñ Abdou Dia Mbacké Doyoly ba tey ki ñuy wax soxna Faati Balla as-Suxra ndax maam Balla Isa dafa am ñaari Fatima Fatima al Kubra moo jur sëriñ Mbàkke Buso ni ñu ko xamee ak sëriñ Seexu ak ñi mu bokkal Fatima as-Suxra nag moo jur ki ñuy wax soxna Xadija Touré ñu jàpp tur yi bu baax soxna Xadija Touré mooy soxna si nga xam ne moom la sëriñ bi njëkk a dëkkoo ci kaw suuf moo njëkk ci kër sëriñ bi ndax ki ñuy wax sëriñ Mbàkke Anta di magi sëriñ bi moo ko njëkk a yor ginnaaw bi nga xam ne bàyyi ko na fi ñu yëkkati ko jox ko sëriñ bi mooy ki sëriñ bi njëkk a denc ni ñu koy waxe bi nga xamee ne itam sëriñ bi mi ngi jàngale ci daara yi Maam Mor Anta Sali ca Mbàkke Kajoor gannaaw bi la wax ne dafa jot ndigal ci boroomam ngir kii nga xam ne mooy soxna Xadija Touré moom yi mu yëkkati ko jox ko rakkam ji ñuy wax sëriñ Mbàkke soxna di doomi maam Abdul Xaadir kon loolu sëriñ bi sëriñ Mbàkke soxna moom yi la ko njëkk a defal ci kaw suuf mu yëkkati ko jox ko ginnaaw bi mu ci amee ab taawam muy soxna Fat Ja Mbàkke kon soxna Xadija Touré moom yi mooy wéyjuru soxna Fat Ja Mbàkke mi nga xam ne mooy taawab si Amadou Bamba Xaadimu Rasuul bi mu ko joxee sëriñ Mbàkke soxna moom yi itam ci la am sëriñ Abdou Dia Mbacké Doyoly kon sëriñ Abdou Dia Mbacké Doyoly ak soxna Fat Ja Mbàkke mi taawab sëriñ bi ñoo bokk wenn wéyjuru jigéen soxna Xadija Touré moom yi nga xam ne moom la sëriñ bi njëkk a dëkkoo mooy seen wéyjuru jigéen soxna Xadija Touré moom itam di soxna soo xam ne soxna su tedd la soxna su sell ndax ngir xam ne nit ki baaxi bokk dana tax a baax looloo waral ñu jël misaal ci sayyidatuna Maryama gis ngeen keroog ba mu jugee ca àll ba te ànd ak Seydina Isa maanaam am doomam jooju nga xam ne mooy Seydina Isa ñëwaat ca dëkk ba waa dëkk ba ñu dajeek moom dañ ko wax ne ko yaa uxta Haarun maa kaana abuki imraa sawin wa maa kaana tummuki baxiya dañ koo delloo ci ay maamam ngir baax gu ñu baaxoon kon loolu dafay wane ne rek xëy na say maam seenu mbaax mën naa rogaat ba ci yow soxna Xadija Touré mi ay mbokkam nga xam ne waa Lappe la ñoom itam doonoon ay niti alxuraan doonoon koo xam ne itam ku sëriñ bi fonkoon la lool ngir ak njàmbaareem ci kër sëriñ bi ndax booba sëriñ bi wooteegul yoonu murit mu ànd ak moom ci pas-pas ànd ak moom ci njàmbaar ba nee ñu xasiid ak alaaman bi ko sëriñ bi bindee ci tooy-tooy bi soxna Xadija Touré moom yi la ko njëkk a jox ne ko rafaatale na la ko ba nee ñu xasiid ak alaaman soxna Xadija Touré mooy ki ko njëkk a jàng kon loolu dafay tegtale pas-pasu soxna Xadija Touré sëriñ Abdou Dia Mbacké Doyoly nag kon ci wéyjur yooyu yi la feeña jamono muy ki ñuy wax sëriñ Mbàkke soxna di doomi maam Abdul Xaadir mii taw maam Balla Isa moom maam Mahara Mbàkke ak soxna Xadija Touré mi nga xam ne doomi soxna Faati Balla Suxra la moom maam Balla Isa mu feeñ jamono itam ci atum 1882 kon ama sasin at mi nga xam ne ci la Maam Mor Anta Sali wuy ji boromam ci la sëriñ Abdou Dia Mbacké feeñ jamono muy tolloog 1882 mu feeñ jamono nag ci environnement boo xam ne environnement bu xam-xam la ndax boobu loolu lañ xamoon ndax lii sëriñ Moussa Ka di wax ne jamono bi sëriñ bii ñëw jamono dafa tombé woon ak mu nekk jamono joo xam ne jamono ju xat la woon réew mi am nu mu bindoo woon caaxaan bari woon fi lool waaye nag amoon na ay kuréel yu néew yoo xam ne sëriñ bi sunu borom dimbale woon na leen ba nga xam ne daanañ topp yàlla ci anam gu sell alxuraan mii daanañ ko mokkal waaye bu ñu ko masaa mokkal itam dañ ko daan puukarante ak rëy rëylu ak di ci wut daraja sëriñ bi ñëw delloo ko place ba nga xam ne moom la yelloo sëriñ bi jamono jooji la fi fekk moom la sëriñ Musaa Ka di wax naan jamono boobu
lislaam di jooy yëkkat ba génn gàddaay ci sowwu jant fépp mel ne làmbaay mooy jamono ji sëriñ bi di ñëw. kon jamono jooji askanu Mbàkke askan lañu woo xam ne sunu borom dimbale woon na leen ba ñuy topp yàlla seen kemtulaay kàttan doonoon ay woroomi xam-xam doonoon ay jaamukati yàlla moo tax sëriñ ba muy woote mu waxoon sëriñ Seexu Buso mii taawub sëriñ Buso be ak sëriñ Mamour Jaara ba muy laata wooteem bii ne leen woo leen waxtaan woo xam ne waxtaanu biir la ne leen da ngeen doon ñaan yàlla ba sunu borom nangu seenu ñaan te nangoo ko ci sama jëmm ba tax na woote naa ñëpp dana wuy si Kajoor Saalum Siin ñëpp dana wuy si waaye bu ñu ñëwee nag lii ngeen nekkoon ci seen borom ci jaamu yàlla ak a ñaan bu leen soppi ab toogaay mukk kon dañ doon ñaan yàlla ñoom askanu Mbàkke ba sëriñ bi nangu seenu ba sunu borom nangu seenu ñaan ci sëriñ bi muy jagleel ñu ku mel ne Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul kon ci environnement wu xam-xam ak alquran ci la sëriñ Abdou Dia Mbàkke Doyoly mii feeña jamono ñu tuddee ko maamam maam Abdul Xaadir léegi dàkkentalu sëriñ Abdou Dia Mbàkke nag mi ngi bàyyi ko ci way juróomu jigéen woow yi ni ki nga xam ne noonu la ñuy waxee soxna Fat Dia Mbàkke noonu nii la ñuy waxee sëriñ Abdou Dia Mbàkke ndax seen way juru jigéen lañ leen di dàkkantale muy soxna Jature soxna Xadija Ture waaye wolof ni mu baax di dagg aw tur ñu koy wax soxna Jature kon année boobu yi la feeñ jamono muy ci atum 1882 ci dëkk ñuy wax Jañal ci wetu Poroxaan Jañal ci wetu Poroxaan la nekk yaakaar naa ne ñi miin Saalum xam nañ ko bu baax a baax ndax boobu yi dañoo wax ne bi sëriñ bi di yàble ngir ñu yóbbu soxna Jature yóbbu ko ci maam Asawaalo boobu nga xam ne ci la jot ndigal ci boromam ngir loolu mën a am boobu mi ngi jàngale nga xam ne dafa wax ne ku may yóbbul soxna si ñu baree bari ci mag ñi dañoo wax ne man kat bu ma demee damay jël bind ngir ñoom xam ñor gu leen xam-xam ñoroon kii ñu wax sëriñ Ibrahima Sarr Njaañ moo nangu keroog demal sëriñ bi ci yonente boobu moo waral way yi nga dégg muy way yu siiw ñu ko sëriñ bi way yonente boobu yi mu demaloon sëriñ bi moo ko waral ndax moo waxoon sëriñ bi ne ko nangu naa dem ci yonente boobu yi sëriñ bi jox ko aw fas mu teg ci soxna si nga xam ne wormaal sëriñ bi ci jamono boobu sëriñ bi wóoteegul tax na ba muy dem dafa wommat fas wi ba mu yóbboo soxna si ba muy dëppaay itam dafa wommataat fas wi ngir wormaal sëriñ bi nangu caa wor kon loolu yi ci environnement boobu taarixam ci wàllu ak feeñ jamono waaye itam ci wàllu ay bokkam sëriñ Cheikh muy wokk jërëjëf sëñ Fallou dafa mel ni imaam bu ñu jàngatee li nga xamante ne bi moo di feeñ jamono gi environnement bi nekkoon na duñ ko mën a tuddee environnement bu propice ngir mu nekk ki nga xam ne moom la nekk waaye nag mbokk gi mu bokk ak sëriñ bi si ñaari wàll yëpp it amaat leneen loo xamante ne bi toqantal na ko si kon bu ñuy yegg ba si càllale ga ak wooteeb sëriñ bi lu naturel la ngir mu fekk si tudd mbokk gi am na solo ci tàmbali ndax da ngay xam da lay dimbali nga xam fi mu feeñee jamono ak environnement boobu ñuy wax ndax yàlla moo bind doomu aadama def ko muy koo xam ne bu ñëwee ni ko yonent sallallahu alayhi wasallam wax bu ñëwee wilaaya lay indaale waaye ay way juróom ñoo koy def la mu doon gannaaw ba su fekkee ay way juróom nag ci mbaax googu day yomb lool mu nekk fi moom kon moom ak sëriñ bu mag bi ak ñi mu bokkal sëriñ Maam Mor Anta Sali ak ñi mu bokkal sax Maam Maaram ñoo bokk ganeendoo àddina nekkandoo feeñandoo ci daara yi ahlu Mbàkke ju siiw jooju ji nga xam ni diggante Mbàkke ak Mbusoobe la waaye daara la joo xam ni sàmm xam-xam ak ngor ak ñaq di dundee saw ñaq ak di nekk sa yitte yëpp nekk jaamu yàlla ak di xaar loo xam ne ni sëriñ bi annoncé ni ñëw na te yàlla indi na ko ci jëmmam mooy defaruk àddina jaare ci ñoom ci biir environnement boobu la gënee àddina kon sëriñ Abdou Dia sëriñ Abdul Qadir Dia mënta nekk lu dul ndab yooyu sëriñ Touba tiiman daan ci def ab yóbbanteem waaye am na nag jagleeg boppam jagle gi maa ngi wax fii ci juddu gi feeñ gi jamono rek ak ni mu feeñee jamono mooy ay ñaari way juróom sëriñ Touba leen boole ñaari way juróom sëriñ Touba leen boole kon loxol sëriñ Touba teel naa jiitu ci moom jëkk ak feeñam ci jamono te ku nekk xam na ni nit ku yàlla may say may day rogalaat ci lépp la nga jëf sëriñ bi yàlla da koo may xamal ko wax nañ ko kaw nii li xaaliqil baraaya aaya baanat li kulli man lahu wilaaya kaw nii li xaaliqil baraaya aaya lu mu laal rek nga gis ci barke su boolee kenn ak kenn
la cay juddoo ca loola moo xam booleeg ànd la moo xam booleeg nekk la moo xam booleeg gu mën a doon la cay juddoo boo ko toppee dafay fekk lu barkeel kon loolu ba lu ñuy teg loxo la ci foofu ñaareel ba mooy ahlu Mbàkke dañoo amoon jagle ci fatra boobu muy wax dëgg la ñoom dong nekkuñu fi woon famille xam-xam booba Saalum a ngi jàng Kajoor a ngi jàng ñeneen a ngi jàng ndax xam-xamu diine moom yàgg na lislaam yàgg na Sénégal ay daara yu mag a ngi fi ca jamono jooja di dund xam-xam di ko kii waaye ahlu Mbàkke dañoo amoon ak jagle ci wàllu daara maanaam jagle yiw mbaax maanaam nit daana jàng xam-xam ba man ko ba noppi nekk ci yeneen yëf comme ni ko sëñ Moussa Ka wasfe waaye ñii dañ doon jàng ba pare nekk ñoo xam ni salaax maanaam ak mbaax dalee na ñoroon lool tàmbaleeg Sëriñ Mbàkke Maaram boo ko indee ba ci ki nga mujj a xam ci ñoom da nga daan gis ni waroom ak mbaax lañu woon waaye itam ay ahlu tasawuf lañu woon doonte jiitu Sëriñ Tubaa ñi ngi ci yoonu Qaadiriya nga xam ni Sëriñ Mor Anta Sali cheikh yi daa jógee Mauritanie di ñëw ci biir ak wallaata ak yeneen dëkk ya bu ñu ñëwaan ci moom lañ daan dal kon da ngay gis ca loola la ma ca bëgg a junj rek mooy environnement xam-xam bi bu ànd ak environnement tasawuf ànd ak environnement ngor te réew mi di Sénégal dafa fonk lu ñuy wax ngor mooy nit koo xam ni daa rafetal diggam ak boroomam delloo yàlla njukkal ba jomba def lu suñ borom bëggul nit koo xam ni daa bëgg ni ko yàlla wàccee ci kaw suuf ngir mu jaamu ko mu góorgóorlu ci loola ba ko yàlla di jël mu nekk ci loolu te lépp nag mu def ko ndax ngëm yàlla bu boobaa da ngay jomba wut laneen dugg ci yeneen lekk lu léwul ak yeneen yi nga xam ni day gàllankoor famille ba duñu mën a am ku baax kon lu baax loolu yépp moo bokk meññi jëmm ju tedd jooju nga xam ni organisation Serigne Touba la maanaam Serigne Touba moo boole ñaari way juróom loolu li muy tekki mooy maanaam loxol Serigne Touba deñul ci moom wala moom la tax moo ko tàmbali moo tàmbali mbiram waaw loolu lañ ci mën a am na solo imam Sara bi ak jàngat lu am solo la jàngatee li nga xam ne moo di gën ak àdduna sëñ Abdou Dia Mbacké Doly mu juddoo si famille xam-xam kon si famille xam-xam la soxi ko waaye tamit si famille njàng ak jàngal la soxi ko nekk mbokkum deret ak Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba ni mu ko imam jàngatee sax moo di si boppam organisation wu Serigne Touba la maanaam koo xam ne Serigne Touba moo daal di mel ni dañ ko mënee waxee noonu lii sabab ak meññam lépp si loo xam ne jaare ginnaaw bu ñu jàngatee loolu bari noppi nag bokku deret ak Serigne Touba waaye bokku pas-pas moom digganteem ak Serigne Touba nag si wàllum liggéey bi nan la demee woon ak Serigne bi. ok jërëjëf Serigne Cheikh jërëjëf imam macha allah ci jàngat yu am solo yooyu yaakaar naa ne indi nga ci ay tomb yu am solo yoo xam ne bu ci nekk rek leer na bu baax a baax ci biir li nga xam ne moom lañ doon wax bu ko defee Serigne Cheikh laaj bi nga laaj nag mën nañ ne sax moo waral jotaay bi ndax Serigne bi bu weesoo yim fi fekk yëpp dafa indi loo xam ne mooy pas-pas bi nga xam ne ci la nit ki di mën a taxaw ba xam boroomam te muy yoon wu yomb woo xam ne jamono bi muy ñëw dafa ràpp mu yoon wu jafe woo xam ne bi mu ñëw dafa ràpp Serigne bi beesal ko indi ko ni ko Cheikh Abdoulaye waxee daa fargayoon waaw mu sukkandiko itam ci njàngale bi yonent bi alayhi salaatu wasalaam ndax yonent bi lislaam la indi mboole woote yonent yi nga xam ne ñoo jiitu woon sunu borom tënkal ko ci biir lislaam mu ñëw muy lislaam ju leer joo xam ne njàngale mu leer la ngir xamal nit ki kan mooy boromam Sëriñ Tuubaa itam bi mu ñëwee loolu la wax ne diinun siwa islaamihi la yuhmadu hindal ilahi wa bihi nu jaddidu kon njàngale moom yi la sëriñ bi indi bi mu ñëwee itam ñi nga xam ne ñoom la tombeel jamono ñi ëpp ci ñoom am tawfeex suñu borom ubbi seeni xol wan leen sëriñ bi bañ mën a ànd ak moom ci biir liggéey boobu kon sëriñ Abdou Dia Mbacké Doly bu weesoo bokk gi nga xam ne moom la bokk ak sëriñ bi xamle woon na ci ay njàngalem ne bokkuk deret jëriñewul ci moom lii jëriñe ci moom mooy pas-pas kon lu ko nit ki jege-jege ci bokk lay jëriñe ci moom waxoon na sëriñ Sayeen Mbàkke ne ko Fadilu Mbàkke ndax mos ngaa gis ku mel ne moom di ko laaj Sëriñ Fàllu mu ne cell ndax mos ngaa dégg ku mel ne moom mu ne cell
mu ne ko dooma laaj lu mu def ba xam ko doog may dëggal ci li ma wax. Serigne Sahin Mbacke wax Serigne bi ne ko bu ñu ko sañee laaj nañ la ko mu ne ko lii ñu wax ak bokk dooma ci gën a jege te ñëw na ba fii fi man mu jaay ko jënde ko ak murit ndax mos ngaa dégg ku def loolu déedéet ndax mos ngaa gis ku ko def déedéet Serigne Touba ne ko loolu mooy dayo bi yéeme kon mel na ne kon jaay sa deret li nga bokk ak Serigne bi jënde ko ak murit mënut a ñàkk ci loo jege-jege Serigne bi kon nag ginnaaw bi mu feeñee jamono ci environnement boobu yi ni ngeen ko waxee jàng alxuraan ci at yu néew mu mokkal ko ci ki ñuy wax Serigne Mbacke Ramata moo ko jàngal alxuraanul karim mu man ko ci at yu néew bi mu koy man boobu fukki atam sax matul bind kaamil tàmbali sóobu ci njàngum xam-xam bi muy laata am ñaar fukki at fekk na booba bépp bànqaas bu ñuy jàng ci wàllu xam-xam suñu borom gindi ko ci ndax booba amoon na ñu siiwoon ci wàllu jàng ak jàngale muy ki ñuy wax Serigne Mamour Diarra moo ko jàngal xam-xam ak maam Thierno Ibra Faati borom Daaru Muxti ak ki ñuy wax Serigne Galaye Jaw ca Njàmbur Njeng Jaw ca Njàmbur yaakaar naa xam nañ ko ku siiwle woon ci réew mi ci wàllu jàng ak jàngale ñett ñi ñu may tudd la ci ñi nga xam ne ñoo ko encadré ci wàllu xam-xam mu mujj nag géeju ci fànni xam-xam yëpp ba nga xam ne daana bind di wane njàngaleem ci mbindi boppam yoo xam ne dafay wane tolluwaayam ci wàllu xam-xam te booba amul ñaar fukki at ci jamono bi mu am ñaar fukki at nag lii may wax nii ci wàllum njàng booba fekk na tubaab yi jëlee fi sëriñ bi ci atum 1895 yóbbu ko ci géej gi noonu ñu doxaleek moom ba ci atum 1902 ñu delloosi ko ci atum 1903 nag la tolloog Serigne Abdou Dia Mbacke Doyoly mi di am ñaar fukki at biñ ko delloowaatee gànnaar ci la laxas nag ci réew mi toll ci ñaar fukki at nee ñu magam ji nga xam ne mooy soxna Fat Dia Mbacke ñu bokk wenn way juru jigéen ci jamono boobu moo ko defaral ab yóbbal te mooy suusal yi ñu defar ak yi nga xam ne moom la ñuy demee ci tukki bu sori ak baraay yu mel noonu ngir mu dem nag fekki sëriñ bi jaayante ak moom ci ndaw doxe fii ci réew mi te booba xam nañ ne dem gànnaar yombul ci mag sax rawatina ci ndaw loo xam ne ñaar fukki at nga am nga xam ne kii ñuy wax sëriñ Afee Ñang nga xam ne moo ko si Amadou Fadil ñoo bokk wenn way juru jigéen ñoo bokk Soxna Awa Bousso ñoo ànd booba ñoom ñaar ñuy ay ndaw nga xam ne boobu yoon wi am nay addu kalpe waaye am nay rabi àll yoo xam ne dañuy lore waaye booba la ñu gisoon rek mooy ki yor njariñal adduna ak alaxira daal mooy sëriñ bi te suñu borom ubbi na ci seen xol ubbi ci seen xel mu fees del ak leer goo xam ne faaw rek ñu gis ak sëriñ bi ci noonu nag la laxasee ci atum 1903 ngir fekk sëriñ bi gànnaar mooy at mi nga xam ne moom la fa sëriñ bi njëkk am nee ñu biñ ñëwee fii nga xam ne moom la ñuy wax Dagana boobu dañ daan jéggi dex gi te booba gaal moo lay jéggil boo ñëwee ngir bëgg a jéggi itam benn naar yi nga xam ne ñoo fa daan nekk di jéggil ñi bëgg a jéggi da nga leen di jox ay dërëmi ngurdu wala nga boobal leen luñ mën a jox seeni jur ñu ne boobu ña nga fa fekk kenn ci mag ñi ku ñuy wax Serigne Mouhamadou Lamine Dagana moom lañ fa fekk bi mu leen gisee xam ne ñii kat ci réew mi lañ bàyyi ko te xëy na ci sëriñ bi lañ jëm ak nii ñu mel moo leen boobal keroog jox naar yi mu jéggil leen am na beneen barab bu ñuy wax Daqaaruk Seex nga xam ne maam Thierno Ibra Faati borom Daaru Muxti moom la fa Serigne Touba bàyyi woon ngir képp kuy agsi ci moom dafa am ay sart yu Serigne bi tegoon mooy na doon koo xam ne la Serigne bi di soxla woo ci wàllu xam-xam da koy man na doon ku mokkal alxuraan te alxuraan ji itam na doon alxuraan ju rafet nga xam ne liggéey yi ñu def foofa tarik alxuraan gi liggéey du la ko mën a yàqal nga xam ne da ngay boole di liggéey saw làmmiñ di tudd alxuraan nga xam ne sart yooyu la sëriñ bi tegoon ci kuy agsi foofu ak itam jëflante gi mu daan jëflanteeg naar yi koo xam ne bu ko yebalee mu mën a dem waxtaan ak ñoom ci làkk ko arab ñu mel noonu yi la sëriñ bi soxla woon jamono boobu foofu ba mu nekk gànnaar bi nga xamee ne sëriñ Abdou Dia ñëw na ak sëriñ Afee Ñang moom yi maam Thierno Ibra Faati dafa daal di bind aw kayit woo xam ne dafa jaa bind mbooloo mu baree bari ca ña fa nekkoon bindaale ci turu sëriñ Abdou Dia bindaale turu sëriñ Afee Ñang moom yi kayit wa àgg ca sëriñ bi bi mu ko xoolee ba noppi dafa daal di bindaat ca ginnaaw kayit wa ne ko Abdul Xaadir Jature mun ñang aw buso nañu agsi keroog noonu yi la ñu daal di jéggee jóge ci maam Thierno nag daal di jëm si ci sëriñ Touba bi ñu agsee ci sëriñ bi itam nuyoo sëriñ Abdou Dia boobu mi ngi bind ab kaamil boo xam ne
bi mu koy bind dafa jaayante ne kaamil bi may bind kat moom laa fas a jébbuloo ci Sëriñ Tuubaa ngir sëriñ bi ni mu meloon ci alxuraan ak fi mu tegoon alxuraan nga xam ne léppam day alxuraan nga xam ne wax na ne bi xidmatil kitaabi wal xadiisi yasbutu laa bi sahabi mawruusi nee na ci liggéeyal alxuraan ak xadiis yi yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na ci lañ may donne waaye donnewul ma ci ay alal ki xaalis wala yi nga xam ne moom lañuy gis ci gànjar gu rafet ak yu mel noonu kon alxuraan moom yi la sëriñ Abdou Dia Mbacke Dooli nag jébbal sëriñ Touba daal di jaayanteeg moom jébbalu ci sëriñ Touba sëriñ Touba nag yéemu woon na ci at yu néew yi nga xam ne moom lañ amee woon ñaar fukki at daal di koy laaj ne ko naka ngeen def ba agsi fii mu ne ko xanaa dox ak suñuy tànk sëriñ Touba daal di wax ne yar bu rafet de lu am solo la képp ko am doom te yaroo ko yar bu rafet bu ëllëgee xal seet nga xam ne yar bu rafet rek am solo nga xam ne kon gis na ci seeni jëm mu ne ñii kat ñu tàggat lañ ñu yar lañ ndax bu nit mosaa jàngi ba ñëw sëriñ bi daawul laaj ku ko jàngal waaye ku ko yar la daan laaj kon noonu la sëriñ bi waxanteeg ñoom ci jotaay boobu yi ci jamono boobu yi nag la leen daal di sóob ci yoonu tarbiya daal di sóob sëriñ Abdou Dia Mbacke Dooli ci di ko tarbiya ca gànnaar la doonoon ab liggéeyam itam mooy bind alxuraan kon mën nañoo jàpp ne sëriñ Abdou Dia Mbacke Dooli li ëppoon ci liggéeyam ci digganteem ak sëriñ Touba mooy alxuraan karim ndax suñu borom dénk na ko ci bi laata am fukki at mu mokkal goo xam ne yéemoon na ñi nga xam ne ñooy mag yi nga xam ne sax ñoom la dëkkaloon ak ñi mbokkaloon jamono suñu borom may ko itam ci wàllu loxoom mu mën a bind lool kon sëriñ bi mu jébbaloo ci moom rek da ko daal di féetale ci alxuraan muy bind ay kaamil bu noppi rek ca gànnaar mu tàmbali beneen di bind sax ci mujj gi itam sëriñ bi taf ko ci boppam ngir ndaw loo xam ne mi ngi xencu yàlla te bëgg ko lool waaye boole ko pas-pas ñu gis ko ci moom nga xam ne mujj gi daf koy ber ci barab boo xam ne fa lay nekk di bind moom sëriñ Abdou Dia Mbacke Dooli nettali na wax ne benn bis ci barab bi nga xam ne fa la baaxoo toog di bind kaamil yooyu nga xam ne moom lay bindal sëriñ bi bis toog naa di bind ba mu yàgg ma jekki dégg ay tànk yoo xam ne dafay tenkam ci sama ginnaaw waaye sëriñ bi noonu mu leen daan yaree ci yëg gi ñuy yëg yàlla ba tax na dañuy amug wegel goo xam ne lu ñu mën a dégg itam du tax ñu yëngu nee na maa ngi dégg luy tenkam sama ginnaaw waaye xaw ma lu mu doon nee na nestuut ma dégg mu mel ne dafa am luy wàq ci sama ginnaaw ni ma toogee di bind ndax wéeruwuma fenn nee na ma wéyal sama mbind rek di bind ba mu yàgg mu mel ne damaa gis di yëg koo xam ne dafa am lu mu suul nekkee sëriñ bi moo nekkoon ci ginnaaw wàqi suulal ko ab bant ni ko Abdul Xaadir booy bindati del wéeru foofu nga xam ne loolu yi sëriñ bi defal na ko ca gànnaar muy ndaw mujj gi mu takkook sëriñ bi ba nga xam ne xayma yi nga xam ne sëriñ bi guddi daf daan bind dafa daan tëjoo ak moom jum yooyu nga xam ne moom lañ daan yor di ko taal muy taal jum yi moom Sëriñ Abdou Dia bu sëriñ bi di bind guddi mu koy niital nga xam ne li sëriñ bi bind ci guddi gi yëpp dafay yor jum yi di niital sëriñ Touba. dama bëgg bala ñoo weesu foofu imam dafa war a jàngat ba xam naa buy am solo sax si yoonu gànnaar yi ndax dañuy dikkaat gànnaar ñu yaatal waaye imam ndaw lu am ñaar fukki at jamono jooji ak ni yoon wi jafe woon lool jóge fii di jëm gànnaar nga toll sa digg ndaw sa digg doole nga bàyyi lépp bàyyi li nga yoroon fii yëpp dem fekki sëriñ bi gànnaar ak nekk si loxo yi ñoo xamante ne bi dañ ko daal di noot ndax sëriñ Abdou ni mu ko waxee léegi ku gën a àdduna 1882 ba 1895 yaa ngi am fukki at ak ñett sëriñ bi muy dem si géej gi mu del si waat nga am ñaar fukki at 1902 1903 ñu boot ko gànnaar nga fekk ji ko ban pas-pas dañu mën a jàngatee si ndaw li ak jamono ji nga war a engagé wu dugg si yoon bi loolu mooy yoonu murit mooy iraada xam nga li ñu tàmbalee woon ci kër gu baax ga ak bokk ga ak yar ba Sëriñ Tuubaa daf ko firndeel ci ba mu ñëwee la mu xaatabanteeg moom xamal ko ni ndaw lu ñu yar de lu yar bu baax de am na solo xam nga Sëriñ Tuubaa ñi jamonoonte moom bari na mais ñi am chance su nangu ko am pas-pasu ànd ak moom ci mission bi dafa am waajtaay wu leen yàlla di defal jëkk ñuy am loola waajtaay wa bokk na ñaanug waajur bokk na ca nga am yar bu baax ci sell nekk gërmi gudul nangu lenn lu takk wala nga nekk ab sëriñ boo xam ne dangaa yaroo ci kërug sëriñ ñu jàngal la te ka la jàngal naxu la dugalul ci yow fiir
dugalul ci yow kiñaan dugalul ci yow lenn nga am alxuraan jooju xam yonent bi sallallahu alayhi wasallam bëgg ko bind alxuraan def ko leer googu bu nekkee ci sa dënn boo dajee ku mel ni Serigne Touba day yomb lool ndax dafa fekk nga yor leer gu dajee ko leeram waaye dafa am loo xam ni mooy tee am murit nelaw mooy yëg yàlla war koo wuti loola moo taxoon Salman al Farisi di gàddaay ñu bari yooyu ba nekk Medina di fa xaar yonent bi sallallahu alayhi wasallam loolu moo taxoon ay saxaaba ku mel ni Tufayl ibnu Amrin ad-Dusi jóge fu mu jóge ak Abu Hurayra fekk si yonent bi sallallahu alayhi wasallam loolu moo taxoon jaloore yu rëy ci histoire l'islam am te la ko indi mooy yàlla def ci yow cofeel nga war a wëri nag ki nga xam ni moo lay gindi moo lay yar moo lay teg ci yoon wi nga xam ni moom ngay dund moom ngay yëg loolu bi mu nekkee ci Serigne Abdou Dia te mu nekk ci moom laa xarwa ndax ni ma la ko waxee waajtaay bi mu am ak Serigne bi loxoom ni mu nekkee ci moom ak it fi mu bokk ni mu war a mën a amee xalaat boobu waaye li ci am solo mooy nekkul di xaar naan naa bàyyi ba sëñ bi ñibbisi dem Satar jafe woon na jamono yooyu de doogu dem gànnaar yombul dem gànnaar boo jéggee dex gi Trarza ak Brakna dañu lay jàpp jaam dex gi rek boo ko jéggee ñu jàpp la jaam naari dañ daan ñëw boo fi sax di yor ay giléem tànku giléem yi ñu ci waddal ay dërëm xale yi di ko topp ba génn seeni mbokk rek ñu jàpp leen waxuma laa nag boo jéggee dex gi waaye pas-pas ak yitte loolu mooy fondement wu yoonu murit mooy al irada al himma te loolu bu ko nit xasee am ba mu nekk ci sa biir dootoo xamati loo mën ak loo mënul dootoo xamati lu sore ak dëkk bu sori dootoo xamati lu jafe li nga xam daal mooy li nekk ci yow yàlla def ko animé la da nga àgg ci sa objectif loolu moo feeñ ci yoonu gànnaar woowu ñaareel bi tam ku waroon a mat ñu war laa mottali ndax nga jàng xam-xamu diine yi jàng sharia yaru ci toqi ci jaamu yàlla bokkoo ci ñi nga xam ne dañoo ñëw tuubee ci sëñ Tuubaa am na ñoo xam ci leneen lañ nekkoon bin gisee sëñ Tuubaa bàyyi loola mais nga yow yaa ngi ci diine nga ñëw nag li la dese mooy yoonu yàlla dëgg-dëgg ñu teg la ca te amoo kooka soo demee nangoo toog ak kooka nga ñëw la nga xaman yow mu féetalewaat loola xam nga tey bu doon ñun suñu dégginu murit tey dañuy jàpp ni la mu nekkoon daa amul solo muy ñëw fekki Serigne Touba ñun noonu la ñuy jàppee ci jamono ji waxtaankat yu bari noonu la ñuy waxee te loolu erreur la Serigne Touba lu dul l'islam ñoru ko lu dul alquran ñoru ko ku dul yonent bi ñoroo ko li Serigne Mountakha di seede nee na mësumaa xam ku yàlla ñor ni Serigne Touba ñore mësumaa xam ku yàlla jaral li Serigne Touba li yàlla jaral Serigne Touba maanaam koo xam ne boo ñëwee li ko ñor fi yow mooy lislaam boo mu ñëwee mu féetale ko mbindum alxuraan waaye am na benn leçon boo xam ne xam naa médical lay doon bu feeñ ca bant boobu mu ko sampal mu wéeru looy bindeel wéeru xam nga Sëñ Tuubaa njariñi kese la loo nett li ci moom rek boo ko analyser di nga ci am maanaam médical la parce que ñun ñii di jàngale alxuraan di toog ku ci dul wéeru léegi sa ndigg li lay yàqu dootoo mën a tee dox waaye boo dee wéeru am support bi bu yàggee loolu mën na laa téye ba nga mën a dem loolu defe naa ni ñi jàng wàllu woowu surtout ñuy liggéey ci wàllu yàq ak articulation bu ñu ñëwoon danañ la ci jox explication yi gën a yaatu waaye sëriñ bi def na ko ci defin wu yéeme tam ndax moom war maam ci alxuraan moo yëbb ci ay taalibeem ba ñu war maal alxuraan war maam ci alxuraan mooy kuy jàng alxuraan kenn du dog li ngay def kuy jàng alxuraan kenn du wax ak yow kuy jàng alxuraan loo ko bëgg a defal da nga ko koy defal te bu ko yàqal la muy jàng moom ci boppam mu jëkke loolu mel ni da doon yoot dox boo xam ne nii kii da koy yëg waaye moom it yare nañ ko wormaal alxuraan te lu mën a yëg ci àddina bu doon gaynde moo nekk ci gannaaw it gaynde ga day ñëw bu ëgsi ci moom waaye du yëngu ndax yare nañ ko ci boo xasee nekk ci keppaaruk alxuraan yaa ngi ci keppaaruk borom bi yaa ngi munaajaatu rabbil alamin yaa ngi ci alxadra al qudusiya kon waroo nekk ci keppaaruk suñ borom di nekk en audience ak yàlla kenn di ñëw di def ak yow lenn àddina nga di ko geesu moom jàngal na ko loolu ba mu def ko ba mu appliqué ko moom Serigne Abdou Dia waaye moom it won na ko ci jëmmam
ba defal ko lam ko bëgg a defal mooy sampal ko bant boo xam da cay wéeru te dogut la muy def yooyu yëpp ay bind la yoo xam ne defe naa ne buñ ko toppee lii laa bañoon suñu Fall mu rëcc ma ndax xam naa ne jàngal da si imaam waroon def da si amoon solo ñu ngi tolloon Sarsara ñu ngi nekk biir gànnaar sëriñ bi waxoon digoon sax ñi nga xam ne siyaare nañ ko inna lazina ila Sarsara xat xasadu siyaare di waadoxo daal di new sar kon dafa nekkoon jamono joo xam ne dem fa jafen ni mu ko waxee bëri na woon ay pakk yu bëri sëñ Abdou daal di franchir mboolem pakk yi dañu doon wax ay défis ñu relever défis yi ba fekk ko foofu am nante ak sëñ Touba ak ni nga xam ne noonu lañu taxawee tarbiya ga biir Sarsara yaa ngi tolloon ci poñ bu am solo ñu bàyyi la nga wéyandi. ok jërëjëf sëñ Cheikh jërëjëf imam macha allah mel na ne jàngat yi moom mënta ñàkk. wax dëgg yàlla saa bu jàngatee rek da nga yëgaat ay bunt yu bëree bëri yoo xam ne yu ubbeeku la. ñaan suñu borom mu dëgëral la bu baax a baax. amiin yaa rabbal gànnaar day étape boo xam ne bu am solo la ci yoonu murit ndax sëriñ bi liggéey bi nga xam ne liggéey na ko fa rawatina ci ñi nga xam ne ñoo ko fa fekk ak tarbiya gi nga xam ne moom la leen daan tarbiya ndax na mu bindoo woon ci maanaam environnement ba na mu bindoo ci xeetu jafe nekkin mu jafe nga xam ne xeeti gunóor yi matat yi ci jamono boobu dafa bari woon lool sëriñ Abdou Dia nettali na sëriñ Maam Balla mi nga xam ne moo ko fi nekkal jamono bi di xalifaam nee na sëriñ Abdou Dia daana wax ne bi ñu nekk gànnaar sëriñ bi daanañ ko yut addiya joo xam ne ab gàtt lay doon waaye gàtt bi bu guddee dañuy taal tëdd wër ko lu ko may matat yi danañ ko lor ci guddi gi ngir bu ñu taalul rek yi nga xam ne mooy matat yi lore danañ ko matt goo xam ne bu ñu xëyee dañuy fekk mu faatu nga xam ne nee ñu sëriñ bi bu daan dugg ci xayma sëriñ Abdou Dia nee na dañu daan upp xayma gi ngir bañ gunóor yi dugg ci biir xayma gi waaye faaw mu am yu ñu tëjaale ngir bari gu ñuy bari nee na sëriñ bu duggee ci xayma gi da ngay gis ñuy màtt sëriñ bi ba rongo ñi deret yi di tuuru waaye du ci faxas benn da koy bàyyi noonu rek noonu itam la daa tëjuwaale ak moom ci jamono bu daan bind sëriñ Abdou Dia nag nekk ci sëriñ bi ci nekkin woo bi sëriñ bi di ko tarbiya ci alxuraan nga xam ne musta noppalu benn jamono bu nekk rek mi ngi ci mbind mi waaye itam nee na daf ko daan booleeg mbooleem liggéey yi nga xam ne dañ ko daan ittewoo ci jamono boobu yi daf ko daan liggéeyal sëriñ bi sëriñ bi itam bu daan yónnee ci ñi nga xam ne ñooy surafaa yi nga xam ne ñoo fa nekkoon muy naari gànnaar yi sëriñ Abdou Dia mii booba ndaw la waaye sëriñ bi amoon na ci moom kóolute goo xam ne daana ko yónni ci naar yi mu daan waxanteeg ñoom ci yi nga xam ne moom la daan jëflanteeg ñoom moom sëriñ Abdou Dia nettali na ne sëriñ bi yónni na ko ba tàyyi ci ki nga xam ne mooy Cheikh Sidiya am na jamono boo xam ne sëriñ bi am na lu mu daan faral di jox Cheikh Sidiya muy yenn saay ay ngise la daan jël yoo xam ne bu ci nekk ay dërëmi ngurdu daf cay nekk jamono boobu nag daf caa amoon ndigal ci boromam nee ñu sax ginnaaw bi Cheikh Sidiya mujj gi daana ko séentu ci moom waaye bi nga xam ne amatul ndigal ci boromam nag daf ko daal di dakkal sëriñ Abdou Dia nee na ngise yooyu bi ko sëriñ bii door a tàmbali yónni na ma ba tàyyi ci Cheikh Sidiya ma yor ko nga xam ne bu ma ñëwee damay toog ci kanamam jox ko ci ndigalal sëriñ bi nee na mu wax ñu tekki ko ñu sotti mu wàññi ñaata la nee na jàpp naa ci boo xam ne bi ñu ko wàññee ngise bu ci nekk téeméeri dërëmi nguur du ma ca nekk ñu boole ko muy juróomi téeméer ñu noppee muy yóbbante leen ak cant ci sëriñ bi ci jëf yooyu nga xam ne mi ngi koy jëf diggante ak moom bari na ñoo xam ne daana jëflante ak ñoom sëriñ Abdou Dia mii dafa daan yónni te booba ndaw la am na ca gànnaar ndab lu ñu daan wax ndabal gorña nga xam ne sëriñ bi moo ko sàkkaloon boppam sëriñ Afi Ñang mii ñëpp xam di borom xam-xam yor xam-xam bu rafet nettali na ma wax ne jële na ci kilifaam sëriñ Mahamadou Mamoun Ñang mu jële ci kilifaam sëriñ Afi Ñang mi nga xam ne moo sëriñ Abdou Dia ñoo àndoon dem gànnaar mu ne sëriñ bi muy def ne sëriñ Afi nee na sëriñ bi muy def ndabal gor ñooñi daf caa boole woon juróom-ñaari mbàkke ak man muy sëriñ Afi nee na moom moo leen raxoon ci ku sant Ñang ñu juróom-ñetti nit nga xam ne sëriñ Abdou Dia Mbàkke du yel mi ak sëriñ Mahamadou Moustapha ak Cheikh Amadou Fadil sëriñ Ibra Fari ak ñu bari mënuñoo lim ñëpp waaye ñoom ñoo ñi la boole woon ndab loo xam ne ñoo ko daan bokk di jëfandiku waaye ñu ne ndab la taxoon ñu tuddee ko ndabal gor ña mooy la cay nekk ci xéewal dafay néew lool waaye ku ci nekk da koy yéenee bàyyee moromam nga xam ne ku ci nekk day jëfandiku tuuti jàpp ne sa morom daa war a jëfandiku nga xam ne day mujj des mujj gi ñi nga xam ne ñooy nekkoon ci daara ji tuddee ndabal gor ña nga dégg ci ne la sëriñ bi waxoon mag ñi ne leen saxaaba yi ñooy seen bàyyi ci diine
mi ngi noonu nga xam ne kenn ci ñoom saaba yi daana yor dara ittewoo ko jekki gis keneen koo xam ne jàpp ne moo ko gën a ittewoo mu jox ko nga xool ci njabootu sëriñ bi itam loolu ragaat ba ci seen biir nga xool tarbiya gi mu leen daan tarbiya da leen daan tarbiya na nga xam ne noonu yi la yonente bi alayhi salaatu wasalaam daan doxale ak ñi nga xam ne ñooy saaba yi ca gànnaar googi nag fa la nekk fa ak sëriñ bi ci tënk sëriñ bi nekk ak moom ci loolu yi ba ni nga xamee ne noonu lañu fee jëlee sëriñ bi di ko yóbbu Ceen Jolof mu mbooloo mi nga xam ne moom la sëriñ bi àndaloon sëriñ Abdou Dia Mbacke Doyoly ci la bokk waaye bi mu ñëwee Ceen Jolof sëriñ bi li mu njëkk a def mooy dafa wut ab néeg ber ko boo xam ne daf ko caa boole moom ak sëñ Mour Moustapha ak sëñ Fallou ak sëñ Mor Soxna sëñ Mor Soxna mooy taw Maam Mor Jaara ne leen néeg bi dama bëgg ngeen nekk fi di ma liggéeyal ci alxuraan sëriñ Fallou moo nettali doomi sëñ Abdou Dia Mbacke Doyoly ji ñuy wax sëñ Fallou nga xam ne sëñ Abdou Dia da ko tuddee sëñ Fallou ak doomam ji ñuy wax sëñ Baara yaakaar naa ñu bari miin nañ ko ñu koy wax sëñ Baara Doyoly ñoom ñaar sëñ Abdou Dia dafa woo ki ñuy wax sëñ Ousmane Bousso ne ko ñaar ñi kenn ki moom laa ko tuddee kenn ki sëñ Baara laa ko tuddee damaa bëgg nga jébbal leen ko nga yóbbul ma leen sëñ Fallou ne ko samay njaboot lañ moom laa ko jébbal te bu ëllëgee itam moom laa leen di laaj bi sëriñ Ousmane Bousso ñëwee wax loolu sëñ Fallou daal di wax ne ñoom day seen wayjur dama yàgg ak moom ndax bi ñu nekkee gànnaar man ak moom la woon bi ñu nekkee ci yéen itam bi ñu ñëwee rek sëriñ bi daf ñoo boole ab néeg man ak moom ak sëñ Mour Moustapha ak sëñ Mor Soxna daal di wax ne man ak sëñ Abdou Dia seen wayjur ñoo daan bokk benn lal sëñ Mour Moustapha ak sëñ Mor Soxna di bokk lal ne leen néeg boobu yi am nañ fa juróom-ñaari weer ku nekk ci ñun weer wu ne da nga bind ab kaamil ne leen kaamil bi itam ni ñu koy bindee kii day bind xaaju kaw kii bind xaaju suuf ñu dëppale ko muy ab kaamil nee na ci juróom-ñaari weer yi bi mu matee ñu boole kaamil yooyu muy ñaar fukki kaamil ak juróom-ñett nee na ñu ñëw di ko jébbal sëriñ bi te lu jiitu loolu nee na bu ñu masaa xëy di bind dañuy toog ba yor sëriñ bi ñëw yor mbuus goo xam ne mbuusum baraay lay doon nee na bu ñëwee yor satala xànjar gi ci beneen loxo bi fekk ñu ñuy bind ci néeg bi nee na ku ci nekk mu ngëpp am ngëpp jox la baraay mooy cere ju wow waaw mooy cere ju wow nee na day ngëpp am ngëpp jox la benn ngëpp nga daal di jëfandiku mu xelli kubéeru satala gi mu yor jox la nga jàllalee ko nee na bala mu ko defaat waxtu dafa dellusi nee na bu xasee ba def ko rek day wéy bu ko defee ñun wéyal ñun itam nekk ci mbind mi nga gis ni mu leen yaree ci xiif ak mar la ma waxoon ne sumtun wa jawhun tawilun baxdahu sahrun wa xuslatun an suyaqin bil ishaaraati noonu yi la leen yare woon ndax dafa daan tàggat seen bakkan ci ñu moom ko ñoom mag ñi loolu la leen sëriñ bi yare woon la imam Busayri waxoon ne an nafsu ka tifli in tuhmilu sabban ala xobbi ridaahi wa in taftum yan fatimi sëriñ bi noonu nii la daan yare mag ñi ku ci nekk day moom sa bakkan nee na bi ñëwee di jébbale ñaar fukki kaamil ak juróom-ñett yooyu nee na sëriñ bi daf koo téye daal di wax ne lii mooy waroo fi Tuuba daal leen di sant bu baax a baax daal leen di gërëm ci liggéey boobu yi nga xam ne liggéey nañ ko barakallah bañ fa nekkee itam ca liggéey ba foofu yi la ab liggéey matee bu fekkee ne mën nañoo tënk foofu mu ci bismillah foofu yi la ab liggéey matee ci tarbiya gi nga xam ne sëriñ bi doon na ko tarbiya ndax bi mu fa nekkee sëriñ bi dafa am benn bis mu woo ko daal di koy gërëm te fa gànnaar ca ci yéen Jolof daal di koy gërëm bi mu ko gërëmee sëriñ Abdou Dia wëlbatiku nekkaat ci biir daara ji bis sëriñ bi daal koy woowaat daal di koy gërëmaat mu wëlbatiku nekkaat ci biir daara ji am ku ñuy wax ndax da ko daan yónni ci Mbàkke Kajoor ci ki ñuy wax sëriñ Mbàkke Ibra bàyyi tax la ci sëriñ bi sëriñ bi daf ca daan yónni sëriñ Abdou Dia Mbacke Doyoly bi ñu nekk ci yéen bu fa daan dem nag dafa daan wàcc ci dëkk bu ñuy wax Ñaseen ci tundu njëgeej woowu yi am ku ñuy wax sëriñ Baraama Astañas jóge woon njëgeej ñëw di jébbalu sëriñ bi ca ci yéen bi muy jébbalu si ci moom sëriñ Abdou Dia daana wàcc ca dëkk boobu sëriñ bi laaj ko ne ko koo xam ci fere yi mu ne ko sa doom ji ñuy wax Abdul Xaadir ci tawfeexi sëriñ Touba rek ñu ne sëriñ Abdou Dia daal di agsi ca jotaay ba sëriñ Touba téye ci loxob Baraama Astañas teg ci loxob sëriñ Abdou Dia Mbacke Doyoly booba mi ngi am fanweeri at ne ko jaayanteel ak moom jébbalul ci moom kon loolu dafay tegtale ne kon la sëriñ bi doon def ci moom noppi na ginnaaw bi nag ca ñetteel yoon ba la ko sëriñ bi woo ne ko Abdul Xaadir lu tax demoo ko mu ne ko Mbàkke day dama laa bëgg goo xam ne
sopp la cofeel goo xam ne mënumaa tàggali ko ak yow mukk bu ma sañoon foo nekk rek fa laay nekk bu ma sañoon itam ci loo nekk itam ci laay ne sëriñ bi ne ko Abdul Xaadir yàlla gërëm na la Abdul Xaadir yonent bi gërëm na la Abdul Xaadir alxuraan gërëm na la Abdul Xaadir man mii la doon liggéeyloo ci alxuraan itam gërëm naa la kon dama bëgg nga soppi ab jotaay lii ma def ci yow dama bëgg nga dem def ko ci ñeneen def ko ci yeneen i barab moo tax ma bëgg nga jóge ci daara ji dem ci yeneen i daara ca jotaay ba mu nekkoon jotaay boo xam ne bu daw yaram la ngir Sëriñ Abdou Dia tuur na xewal ngir tàggalikoo gi nga xam ne ñu ngi koy tàggalikoo ak sëriñ bi sëriñ bi yëkkati ab kaamilu alquran jox ko yëkkati mbubb moo xam ne moo ko daan sol ca jëmmam ju tedd ja jox ko yëkkati kaala goo xam ne moo ko daan teg ca jëmmam ju tedd ja jox ko yëkkati daal yoo xam ne itam moo ko daan sol ca tànkam yu tedd ya jox ko ay barkeel yu baree baree bari ne ko lii damaa bëgg nga ànd ak moom te dem soppi ab liggéey dañuy faral di wax Daaru Salaam Diyoli xanaa xëy na foofu la jógee waaw xam naa fa nga war a jëm si léegi dama bëgg dañoo am ay étapes yu bari yoo xam ne imam du ñàkk ñu mën ko jàngat ndax dañoo jógee si ñaari étape bu sëriñ bi muy gànnaar li ko waraloon tubaab yi ginnaaw bi ñu jógee Gabon amuñu si moom lu ñu bëgg dañoo bëggoon am complexe boo xam ne am na si wàllum diine moo waral ñu yóbbu ko seen naar yi taxawaay bis Sëriñ Abdou Dia taxaw tamit si wàllum xam-xam la sëñ foofee dafa mel ni geerub xam-xam lañ doon geer foofee sa gànnaar geenu xam-xam la woon gànnaar bu ñu ko mënee tuddee exil culturel bu ñu ko mënee tuddee baat boobu culturel la woon ndax dañoo seetlu ci leen Sëriñ Tuuba ak fameem dañoo wekk respecté lool jaxasoo lool it ak boroom xam-xam yi daan bàyyi koo gànnaar loolu tàmbaleewul sax ci sëriñ bi mi ngi tàmbalee ci ay waajuram wax naa la li leen boole ci yoonu xaadir wax naa la famille boo xam ne dañuy jàng te gànnaar ku ne xam na ni mooy dëkk réewum arab ay ñuy làkk arab ñoo xam ni ñu gën a jege ñun waa Sénégal ñaareel bi sëriñ bi fonkoon na leen fonk gu àgg daawul tudd sax gànnaar ardu saalihiina la daan wax la daan tudde gaar daal maanaam suufus ñu baax ñi ñu defaru ñi ñetteel bi jëflanteem ak boroomi xam-xami gànnaar ku ne xam na diggam ak waa bani daymaan mud qaada li min bani daymaan ansaara ku ne xam na kon loolu ab diggante la léegi tubaab bi ci analyse am ci ñoom dañ doon coloniser ci politique waaye ay sociologue la ñu woon dañoo amoon ay boroomi xam-xam yu leen di guider jàpp nañ ne bu ñu yóbboo Serigne Touba gànnaar complexe gi nit ki ñuul amoon ci nit ku weex complexe googu dana jatt sëriñ bi ba dafay nekk taalibe boo xam ni buy dellu si du doon lu dul seen représentant loolu lañ jàppoon loolu mooy seen i analyse yi ñu dajale mënoon nañoo indi yenn source pour leeral ko waaye lañ ca jublu toujours mooy jàngat complexe googu nga xam ne daf fay yàgg nga xam ne sëñ Tuubaa sax ba muy doog a jóg bind na comme ci muqaddimatu Masaalikul Jinaan ma ngay bind complexe googu complexe jàpp ni mbaax moom ñu jiitu woon doo nga mën a baax ñi nekk fii ñu bees ñi nekk ci jamono ji mënuñoo baax mu ne wala tanaasa xiina nazmi tazdari nassa xadiisa ummati kalmatali fa tallu qad yabdu amaama alwadli wal fadlu lil waabili laa li talli sëñ Cheikh nafar nga masaali ga dañ ko nafar de beneen bi mooy bi ci des mooy nit nekk gi mu nekk nit ku ñuul maanaam complexe yi mu doon dindi ba tax mu noon complexe yooyu yow boo ko amee doo jariñoo sama téere bi mooy jàpp gi nga jàpp ni nit ku ñuul wërta mën a nekk référence ab docteur boo xam ne day indi ay pensée di créer ay théories yu bees nit ñi di ko jàng ci moom nit ku ñuul daal daa war a nekk rek benn consommateur mustahlik di jàng la gaañe kii di ca dund loolu nga jàpp loolu bu mu dox wala yasudduka madal azmani kawni an axdihi kawni min assudaani wala yasudduka madal azmani an axdihi kawni min assudaani id laa yuwajjibu sawaadal jismi id laa yuwajjibu sawaadul jismi safahatal fata wa suu al fahmi maanaam complexe googu ñoom ñàkk a jàng pensé Serigne Touba ci biir moo tax ñu jàpp ni bu ñu yóbboo Serigne Touba gànnaar dana changé
waaye fekk na li am contraire bi la bi Serigne Touba demee gànnaar la xew mooy contraire lañ doon wut da tax ñu dagg exil gi indi ko Thiéyène parce que liñ doon wut contraire bi la ñu am mooy sëriñ bi dem far nekk sëriñu waa gànnaar ndax Banu Daymaana ñooñu ñoo rawoon ci Mauritanie Cheikh Sidiya Baba Cheikh Mahamadou Baba ñooñu nga xam ne ay kàngam yu mag la ñu woon ci Mauritanie bi mu ñëwee ñooñu ulu talbaak ñooñu nga xam ne tey boo duggoon ci biir gànnaar ay boroomi xam-xam yu bokk ci ay xeet yu màgg ay shérif ñu ñëw ñoom sëñ Touba yéem leen ba far ñu nekki taalibeem weesu na xam-xam bi sax waaye yor leen ci wàllum alal ak dërëmu ngurdu yim xam nga mus xaadali min Bani Daymaana ansaara xam nga innal ladina ila sarsara qad qasadu ziyaarati mën naa nekk ku ne ñi jóge fii ak ñi jóge fu mën a doon ñëw fekk ko fa waaye Bani Daymaana moom foofa la ñoom léegi nag loolu effet contraire bi la gànnaar jur la ko doon jàppale ca liggéey booba sëriñ Abdul Qadir nii ca la bokkoon mooy liggéeyu diine bi mu yoroon ŋàbb ko fii bëggul woon dara kócc ñi ñëwoon da ca ànd ak ñoom ci mbindum alxuraan ak liggéeyu alxuraan ba nga xam naari bu ñëwee loolu lañ fay fekk muy mbir mu rëy rëy waaye bu ñu avancé tuuti danañ gis lu daw yaram diggante Serigne Abdou Dia ak Serigne bu mag bi vraiment ci yeew wi gi lu daw yaram la ndax li ko waral mooy nitug yàlla boo màndee ci moom dara dootu la saf waaye nag soo toppee sa bakkan doo def sa mission ndax li ko Serigne Touba doon sant mooy dem yaatal liggéeyam bii def li mu doon def ndax ku ñu seexal boole laa ki taalibe da ngaa war a beru ji yaatal liggéey bi loolu mooy ndigal li waaye ndigal loolu neexul ci bakkan mu laaj ganeen mu jaaxada loolu boo ko yëree ci biir tasawuf da nga koy gis nga ñëw ko ci alxuraan rek xoolal Moussa ba muy wax ak yàlla ne ko lii rek mu nekk fay di yàlla ne ko wa maa tilka bi yaminika mu nekk fa yaa saaya atawakkal biha ala ghanami wala fiha ma wax yu gudd parce que bëggut a teqali ko bëgg wax ji yàgg ki muy waxal neex na yàlla ne ko man lii taxul may wax ak yow li tax may wax ak yow izhab ila firawna moo tax bi ngay wax sama xel a ngi dem ci izhab ila firawna la yàqu demal defari ko parce que ñëwoo fi woon lu dul ngir defaru dem defare defaru nga nag léegi dem muy mel ni poñ bi lañu war a jeexale waaw sëñ bi def na si dafa gaaw a jeex de waaw gis nga ñu ngi may jox kii ne ma waxtu waa ngi mat waaye sëñ bi def na si moom li mu war def si moom war na koo yaatal gënal na ko doxale aw melokaanam ak njabootam loolu itam waaw ñu boole ko ci kii bi waaw kon ñu tëjee foofu rek ginnaaw bi nga xam ne sëriñ bi yeewi na ko nag ci jotaay boobu ñu tàggali ko sëriñ bi daf ko laaj ne ko loo bëgg ma defal la ko dafa laaj Serigne Abdou Dia ne ko loo bëgg ma defal la ko waxal Abdul Xaadir waxal loo bëgg ma defal la ko Serigne Abdou Dia Mbàkke ne ko Mbàkke tànnal ma Serigne Abdou Samad moom Serigne Soy bu ci gëstu yi nga xam ne moom nee na daana ko def ci Serigne Abdou Dia nee na bi nga xamee ne Serigne Touba Serigne Abdou Dia tontu na ko lii dana tekk ab diggante bu yàgg ne ko Abdul Xaadir lii nga wax yaa ko wax wala dafa am ko la wax nga wax ma ko Serigne Abdou Dia tontuwaat ko ni ko Serigne bi yaa ma baaxe rek ma mën la ko wax Sëriñ Tuubaa ne ko kon dinaa la tànnal loo xam ne bu ëllëgee di nga xam ne ki la tànnal mën naa tànn kon nii la tàggoog sëriñ bi ca Thiéyène nag daal di wër fu baree bari ci réew mi jaar na fa sanc na fa waaye dañuy ñëw ci sanc bi nga xam ne mooy sancub Daaru Salaam Diyooli nga xam ne ñëpp ci lañ ko xam bi sëriñ bi tàggale koog moom daf koo xam ne ko foo ma dégg ci réew mi ëllëg na nga ma fa fekk loolu mi ngi tolloog atum 1910 1911 1912 ñaari at yooyu yëpp Serigne Abdou Dia mi ngi nekk di wër ci barab yoo xam ne mi ngi fay yaatal liggéey bi ci atum 1912 nag ci lañ indi Serigne bi njaareem ci la dem nag ñëw daal di siyaari Serigne bi ni ko Serigne bi sante woon bi mu ñëwee Serigne Touba di waxtaan ak moom ci fi mu jaar barab yi mu jaar yëpp mu leeral ko mu ne ko fépp foo nekkoon te jóge fa rek maa la fa jële léegi nag dama bëgg nga topp penku bi fu la tisbaar fekk na nga fa julli tisbaar te wutal ko xàmmikaay te delsi ci man boobu jamono yoor la bi muy waxtaan ak Serigne Touba loolu ca njaareem mu def noonu ko Serigne bi waxee war aw fasam topp penku bi ba ñëw ci barab bii ñu wax Diyooli Ngeeraan li waral turu Diyooli bi nag pël yi ñoo ko tudde Diyooli maanaam ay seyaan la woon pël yi ñoo ko tudde noonu mooy seyaan goo xam ne du jeex jamono bu nekk rek day am ndox bi nga xamee ne ñëw na ba foofu nag mu daal di def li ko Serigne bi waxoon
julli fa tisbaar wutal ko xàmmikaay daal di dellusiwaat ci sëriñ bi bi mu ñëwee sëriñ bi laaj ko barab ba nu mel mu koy leeral suuf sa leeral ko itam xeeti garab ya nga xam ne ñoo fa sax bi mu waxee ba àggal sëriñ bi dana ko xëkk sa foofii ci barab yi la bokk ndax bi may wër Touba bokk na ci barab yi ma jaar sunu borom xamal ma ni ma ci say barab la bokk waaye doonul bi la tax a jóg yow nag Abdul Xaadir dama bëgg nga dem sanc ko te tudde ko Daaru Salaam ndax bi ma nekkee ci liggéey bi dama amoon yéene sanc beneen dëkk boo xam ne dama koy tuddee Daaru Salaam ndax ku ne xam ne Daaru Salaam gi nga xam ne moom la njëkk a sanc ci dëkk daf ko rafaatale woon maam Cheikh Anta Mbacké mu ne ko nag amoon naa yéene sanc beneen dëkk boo xam ne dama koy tuddee Daaru Salaam defaguma ko woon loolu nag rafaatale naa la ko dëkk boobu dama bëgg nga tuddee ko Daaru Salaam dee fa liggéey ak a jaamu yàlla bu ëllëgee nga doon seenu lay ci biir garab yi nga xam ne moom la ko Sëriñ Abdou Dia doon wax ne ko ñoo fa am mattum jalamaan mi nga xam ne sëriñ bi ci la daan niitu ndax bu daan bind guddi ci matt moom mi la daan niitu dafaa bari woon lool sëriñ bi jox ko ndigal ne ko matt moom yi nañ koy taxan na bokk ci liggéey bi nañ koy taxan di ko indi fii nga xam ne Sëriñ Abdou Dia la njëkk a doon ab liggéeyam mooy di taxan mattum jalamaan mi di ko yut sëriñ bi ca njaarim foofu nag la nekk di fa liggéey mbooloo mu baree bari topp ko mu leen di tarbiya ni ka nga xam ne noonu la ko sëriñ bi daan defee sëriñ bi itam digaloon ko loolu ñu baree bari ci ay nit mbooloo mu defar leen di liggéey di yut sëriñ bi nga xam ne dañ daan taxan matt mi di ko yenn di ko yóbbu ba ci mujj gi ci pas-pasam ñu ne ci 1913 jàpp 14 ci la jënd oto boo xam ne taxan mattum njalabaan di ko yut sëriñ bi ca njaarim rek a ko taxoon a jóg nga xam ne nee ñu bokk na ci ñi nga xam ne ñoo njëkk am oto ci yoonu murit moom Sëriñ Abdou Dia Mbacké te otoom dugg ci mu ko yóbbu ci barab taxutoon waaye taxan mattum njalamaan di ko yut Sëriñ Tuubaa ci njaareem moo ko taxoon a jóg di togg ay xéewal itam di ko yut Sëriñ Tuubaa ca njaareem moo tax Sëriñ Moussa Ka bokk na ci way yi nga xam ne moom la ko doon way rawatina diggante mag soxna Fat Dia dégg nga mi wax ne Cheikh Abdoul Khadir Dia borom duyooli ñoo bokk ndey am nay wataak ay booli boobu am na oto bu mu daan boo xam ne liggéeyal sëriñ moo ko taxoon a jóg am nay booli xéwal yoo xam ne itam daana ci def ay xéwal di ko yut Sëriñ Tuubaa ci njaareem ndax Sëriñ Tuubaa daf ko defoon dimbalee ko mu doon koo xam ne borom barke la woon barke bi yaatu woon jóge ci barke sëriñ bi mu defoon mbooloo mu baree bari sañ ci beneen dëkk ci wetu Daaru Salaam di yooyu bu ñuy wax Mbàkke Mbayaar Mbàkke Mbayaar googu nee ñu fa la njëkk bayee junniy bari ko yut ko Sëriñ Tuubaa ci njaareem nga xam ne diirub li fi sëriñ bi nekk lépp lu mu mos a bay Sëriñ Tuubaa la koy jox nee ñu ñi nga xam ne ñooy dongo yi nekkoon ci daara ji ku ci masaan di bu gerte gi masaa ñor koo xam ne daa nga dugal benn gerte ci sa gimiñ sax yeneen dongo yi dañ koy xam ci yow ba nga xam ne dañ koy loqati bala moo àgg ngir Sëriñ Abdou Dia moo leen di sant loolu ñi nga xam ne ñoo daan yóbbu addi yooyu mu daan jox sëriñ bi am na ci boo xam ne sëriñ bi daf leen a ñaanal ba ñaan gi lal ci kenn ci dongo yi ku ñuy wax Maxtaar Fall di taalibe Sëriñ Abdou Dia ñu ne bi ñu agsee di nettali Sëriñ Abdou Dia jotaay bi ñu am ak Sëriñ Tuubaa ba ne ko ñaan gi mu doon ñaan sax daanaka ci bopp Maxtaar Fall mi la dal dafa daal di kotomu Maxtaar Fall di xalangoog moom ci suuf si di wax ne loru sama sang ba day képp ku mu dal ci yow danaa barkeelu ci yow nga xam ne noonu yi lañ meloon ci sëriñ bi ginnaaw bi leetar yi nga xam ne moom la daan waxanteeg sëriñ bi da ngay gis cofeel gu mu am ci Sëriñ Tuubaa nga xam ne jamono bu nekk du dakk waxtu bu nekk daf koy fésal bi muy nekk Daaru Salaam di yooyu xam naa ci tënk ma tënk ci leetar boo xam ne moom yi mu daan jot li sëriñ bi ak cofeel gi mu daan feeñal ci sëriñ bi ngir wane pas-pas bi nga xam ne amoon na ko ci sëriñ bi ci arab la ko bind waaye dama ma koy tënk rek ci wolof ngir wane pas-pasam dafa nuyu sëriñ bi ci nuyu woo xam ne nuyu bu màgg a màgg la daal di wax boppam ne xamal sëriñ bi ne ko man kat damay koo xam ne ku doyadi laa te itam lompañ lool mënuma ci sama bopp dara waaye nag awma kudul yow te gisuma kudul yow te bëgguma nga bàyyi ma may ko doyadi ndax boo ma bàyyi rek danaa doon koo xam ne ku doyadi laay doon waaye itam danaa xël ko loolu yi baat yooyu la jëfandikoo ci biir lettre bi ne ko damaa tumuranke goo xam ne dafa mel ni koo xam ne amut fu mu fanaan amut lu mu reere te itam añutoon tumuranke ku mel noonu yi laa tumuranke kooku nekk ci tumuranke googi ba mu yàgg mu gis ku ko dimbale jox ko mu fanaan jox ko mu reer jox ko fu mu fanaan ba bët set noonu yi nga xam ne kooku dañ koo fajal njàqare ki ko fajal njàqare loolu yi yow sëriñ bi yaa ko gën a mën a faj aajo yaa ko gën a mën a faj njàqare kon nag man dama bëgg nga fajal ma sama aajo ak sama njàqare aajo yi ma am nag benn képp la
te mooy bii may bëgg a wax aajowuma lu dul ànd ak yow adduna ak alaaxira te lii kat damay sàkku nga defal ma ko muy ab sarax ci man sarax ma rek defal ma ko ngir ma ànd ak yow adduna ak alaaxira daal di tëjal lettre bi ne ki bind lettre bi nag ab jaam bu lompañ la bu xeebu ñu koy wax Abdul Xaadir Mbàkke alhamdulilah yi bokk na ci lettre yi nga xam ne benn ci lettre yi nga xam ne daana ko jëflanteeg sëriñ bi kon nii daal la nekkoon Daaru Salaam Doyoly yar fa mbooloo mu baree bari defal leen ci njabootam itam ñi ci mag ñëpp Sëriñ Tuubaa la leen jébbal sëriñ Cheikh Mbàkke Doyoly Sëriñ Tuubaa la ko tuddee jébbal ko Sëriñ Tuubaa moom Sëriñ Cheikh nee na Sëriñ Abdou Dia dafa amoon kër ci njaareem bi fi sëriñ bi nekk nee na Sëriñ Tuubaa mas na ma yónni ci bi ma Sëriñ Abdou Dia joxee Sëriñ Tuubaa ma nekkoon ci kër gu mag gi nee na Sëriñ Tuubaa génn na yem ci man ne ma kii kan la ma ne ko Cheikh Mbàkke moom Sëriñ Abdul Xaadir wax ko Sëriñ Abdou Dia Sëriñ Tuubaa ne ko dawal wol ma sa baay nee na bi ma ñëwee fekk Sëriñ Abdou Dia ci kër gi bi ma ko tuddee Sëriñ Tuubaa rek nee na man mi nga xam ne maay ndaw sax moo ma raw ngir waaxu mu dëgër jëm si ci sëriñ bi Sëriñ Tuubaa la ko joxoon Sëriñ Ilimaan Mbàkke itam doomam la Sëriñ Tuubaa la ko joxoon Sëriñ Mahmoud Mbàkke itam Sëriñ Tuubaa la ko joxoon ñooñi ay njabootam la ñoo xam ne Sëriñ Tuubaa la leen joxoon ak ki ñuy wax Sëriñ Saliou ñi nga xam ne ñoo mag ci ay njabootam yëpp dafa jëlaat ñëpp jébbal leen Sëriñ Tuubaa kon daal ci tënk bu fekkee ne waxtu bi dafa xat ñii bokk nañ ci ñi nga xam ne jërëjëf sëñ Fall waaw ñu ngi lay sant bu baax ñu ngi lay sant ci jàppandal gi di sant ci xam-xam bi sant ci leeral yu am solo yi imam sëñ Abdou dundam gépp ak am njàngat la waaw lépp am njàngat la ak mujj gi fi mu mujj xam nga nit dana dem ba seex am lépp ñaanam nangu lépp mu am ko muy wootee cant ak wanewu waaye xoolal kii lettre bi fi mu ko bindee fi mu toll ak fi mu ko bindee maanaam doo xàmmee lettre ba mu bind ba muy tarbi ba muy doog di dugg ak lettre ba mu bind ba mu demee ba nekkub seex mbooloo dar ko loolu moo dig murit loo am loo ràngoo lu mu rëy da ngay delluwaat di taalibe suufeelaat sa bopp nekkaat ab faqiir sëriñ bi tam nga teg ko fa nga ko tegoon ba ngay tàmbali loolu moo feeñ ci lettre bëgguñu ko analyser parce que xañ nañ xajul ci waxtu wi waaye lu kéemaane la wane na personnalité am en tant que murit wane na personnalité am en tant que gor waaye wane na personnalité am en tant que jaamu bi yàlla bu dëggu ci jaamu yàlla ak taalibe rek am solo loolu la ñu jàngatee ci dund ak taarixub Serigne Abdou Dia Mbacké borom Doyoly quel que soit nos rangs quel que soit nos statuts quel que soit nos dignités ak taalibe mooy li am solo loolee mooy li nga xamante ne bi jàngat nañ ko ci jaajëfal ku baax Serigne Fallou Rokhaya Mbacké seet ci Serigne Abdou Dia Mbacké Doyoly jaajëfal imam Tahir Fall ci ànd bi ñuy ànd ak moom saa su nekk ci njàngat yu am solo yi nga xam ne ñu ngi koy jàngatee dund ak taarixu mag ñi nga xam ne ñoo ne nag Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba liggéey ba kenn la ci ñoom Serigne Abdou Dia Mbacké borom Doyoly lañ doon waxtaanee di leen jaajëfal di leen dig daje ba ëllëg ak beneen mag beneen njàngat beneen dund gu am solo goo xamante ne bi lépp lay delluwaat ci Serigne Touba Serigne Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul di ñaan Serigne Mountakha Bassirou xalifa général des Mourides mu yàgg fi loolu te ànd ak wér asiru ma la walihin asiru wa sanudani asiru masiri ma la yari ilahi bin nabi wa mali لغير مسير يسيري بيد أسفل